shajaratu tuuba garab gi leen di jox meññetu xam-xam bu wér. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة يقود بها كل من قرأ هذا الكتاب إلى الجنة التي وعد المتقون آمين يا رب العالمين. أعوذ مانغي مسلو بالله كي الله من الشيطان كي سيطانه الرجيم كدي كن جم mooy ku ñu dàq génne ko ci fu mu nekkoon. sëriñ bi dafa tàmbali téere bii di tasawudu sixaar ci baatub audu billahi min alsheytaani irrajim muy baat bu mu faral a tàmbalee ay téereem di baat boo xam ne ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam sunu borom moo ko digaloon mu di ko jëfandikoo ngir muslu ci seytaane. wa inniya naka man u'iiduha danaa ko muslu bika ci yow wa dhurriyataha ak i sëtam min ash-shaytaani ci seytaane arrajimi kadi kun jam. sëriñ bi da cee teg baat bu am solo boo xam ne ñëw na ci alquraanul karim ba tey muy baatu muslu ci seytaane. baat boobi nag soxna si ko waxoon moo nekkoon yaayu Maryam mi jur sayidina Isa alayhi salaam. mu waxoon sunu borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga musal sama doom ji di Maryam ak képp koo xam ne sëtoo na ci moom. soxna soosu nag mi ngi tudd Xanna. rabbi saa boroom audu maa ngi muslu bika ci yow min hamazaati shayatini ci jax-jaxi seytaane. jax-jax mooy yàqal ak di la perturber di la bàyyi looloo nekkoon di la jaxase. wa audu te maa ngi muslu bika ci yow rabbi sama boroom ay yaxduruuni bañu may teewal. baat boobu itam sëriñ bi teg ko ci ñëw na ci alquraanul karim muy baat boo xam ne ba tey baatu muslu la ci seytaane ak lépp lu aju ci moom. muy yow sama boroom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane ak mboolem lu aju ci moom ci yàqal yi nga xam ne danañ ko def ci di ko jëmale ci say jaam. waaye itam maa ngi lay ñaan nga musal ma rawatina buñ ma jegee teew ci bërëb boo xam ne maa nga fa. baat boobu itam
sunu borom subhanahu wa taala moo digaloon ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wax ko. bismillahi ci turu yàlla lay tàmbalee. arrahmaani yàlla mi aji xéewale bépp mbindeef ci àddina. arrahiimi yàlla mi aji yërëm ku ko soob ca alaxira. sëriñ bi dajee teg beneen baat boo xam ne baat bu màgg la bu am solo la muy bismillahi rahmaani rahim di baat boo xam ne léppi alxuraan ca la tàmbalee. kilifa gu baax gu ñuy wax Xataab radiyallahu anhu nettali na ne ku ñuy wax Jalaaluddin al-Muhalli wax na ni téere yi jiitu woon alxuraan baat bii la ko suñ boroom daan tàmbalee. kon baat bu am solo la sëriñ bi nag jëfandikoo ko ngir roye ko alxuraan waaye tamit roye ko waxi ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam gi mu waxoon ni mépp mbir moo leen di tàmbali dee leen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ndax boo leen ko tàmbalee wut mbir mooma solo si day manki. wasalla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla taala kawe na ala sayidina ca sunu sang ba wa mawlaana kay sunu kilifa muhammadin muhammad wa ala alihi ak i ñoñom wa saxbihi ak i saxaabaam wa sallama tamu dolli ko gu wóolu wa baraka tamu barkeel salaatan xéewal wa salaaman ak jàmm wa barakatan ak barke yaquudu dana wammat biha ci moom kullaman képp koo xam ne qaraa jàng na haadal kitaaba bi la téere ilal jannati jëme ko ca àjjana ja allati ja nga xam ne waxida digéef na ko almuttaquuna way ragal yàlla ña. amiin yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiin yow boroom mbindeef yi. sëriñ bi da cee teg di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax julli ci moom day barkeel mbir day indi nanguk sunu borom subhanahu wa taala day ful itam tiyaaba. sëriñ bi itam baaxoo na lool di ko njëlbeenoo ci ay téeréem ak di ko tëje mu wax ni yow sama borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga doole defal ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam xéewal ak jàmm moom mi nga xam ne booy sunu yonant di sunu kilifa di sunu lépp. waaye maa ngi lay ñaan nga defal ko ay ñoñam mooy ay mbokkam yi ko gëmoon nekkoon ci lislaam. waaye itam maa ngi lay ñaan nga defal ko ay saxaabaam mooy ñi àndoon ak moom di taxawal lislaam te mooy képp koo xam ne bokk na ak moom jamono te gëm ko te faatu ca gëm ga. waaye itam maa ngi lay ñaan nga defal ko barke ak jàmm ak xéewal joo xam ne képp ku jàng téere bii dana la ci wommate di la ci wommat ba àjjana ji nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko dig ñi ragal yàlla. wax ni àjjana ñi ragal yàlla rek ñoom laa ko dencal. ragal yàlla nag mooy ñi nga xam ne dañ daan topp ay ndigalam
di bàyyi ay tereem. wa uzlifatil jannatu lil muttaqin mooy jegeel nañu àjjana ñeel ñi ragal yàlla. sëriñ bi tëje ko nag yow sama borom subhanahu wa taala maa ngi la ñaan nga nangul ma lii may wax ak li may jëf. kon dañuy taxawandi fii rek ba dellusiwaat insha allah.